asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen di wax benn mbir maa ngi bëgg na ngeen déglu ma bu baax di ñëw tey indi leen benn secret bu am solo boo xam ne maa ngi déggal bépp doomu adama muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw nga di ko def ndax dañoo toll si jamono joo xam ne yàqu-yàqu yu bari na da ngay toog di dund ay jafe-jafe moo xam si côté am-am moo xam si côté diggante moo xam si côté wërsëg moo xam si côté lu mënti doon. kon maa ngi leen déggal ngeen bàyyi xel secret bi ma leen di jox te itam ngeen di ñi nga xam si ni ñaareel dañuy faral di ma woo di ma wax wàllu istixaara wàllu seetlu seen wàllu diggante incha allah ba tey mi ngi disponible ndax fan yii dañu xawoon xat mais képp koo xam ne yaa ngi yittewoo xool say mbir pour ñu dafa lay istixaara moo xam say mbiru bopp la moo xam si wàllu diggante la moo xam si wàllu tukki la moo xam si wàllu lu mu mënti doon incha allahu rabbi boo ngeen ñu contacter si numéro di affiché si écran bi incha allah dinañ leen ko defal. dinañ ñëw tam si wàllu firi gént am na ñu ma ko doon wax ñu bari mais dinañ si ñëw am na benn téere boo xam ne jàng nañ ko dinañ ñëw waxal leen yenn façon gént yi boo géntee lii lii lay tekki lii nga war a def yëpp dinañ si ñëw incha allah. kon tey bu soobee yàlla secret bi leen di jox tey jii nii mooy secret limon bi ngeen gis limon bi boo xoolee dafa baax kaaraange la wallaahi lazim képp ku góorgóorlu ba di ko def weer bu ne benn yoon jàppal ne di nga mucc si làmmiñu nit ñi si bëtu nit ñi si yéeni nit ñu soxor ñi nit ñi añaan ñi nit ñi nga xam ne duñ bëgg nga am dara nit ñi nga xamante ni ñaareel jafe-jafe yu bëri nit ñi ngi koy dund nit a leen ko teg moo xam ñu jëm liggéey la moo xam ñu yéene la lu bon wala moo xam nangam kon tey loolu leen di jox tey li ngay def mooy ut ñaari limon léegi benn limon bi da nga koy xar si digg bi boo xaree benn limon bi si digg bi nga jël ay xorom pole doomu xorom pole yi nga jam ko si limon yi amul lim nag jëlal di jam ba mu fees rek dégg nga si ñaari partie yi limon yi nga xar noonu su ko defee nga jël ko bu fekkee ne néeg nga am teg ko sa nekk ba suba teel nga xëy sànni ko bu dee kër nga am teg ko sa buntu kër wala fenn si kër gi boo xëyee sànni ko wala nga bàyyi ko fa rek bu la neexee bàyyi ko fa ba mu xaw a yàqu wala ba mu wow nga jël sànni ko bu dee appartement nga am tam nga def ko noonu dégg nga bu ko defee beneen limon bi da nga koy xar si digg bi nga wut ndoxu géej nga jël limon bi nga pressé ko nga nar ko si biir ndoxu géej bi su ko defee nga jël xorom pole boobu noonu nga wal ko ba mu nekk kii sunguf nga def ko si biir siwo bi su ko defee nag nga di si sangu lu tolloog ñetti fan mbir mu yéeme la te am doole te am solo man mii dama koy yàgg defal ay nit koo xam ne dafa dem ba xamul lu ne si jëmmam xeex yi sonal na ko lu mu yaakaar mu tas lu mu dugg du sotti diggante yi nekk mi métti di doy waar ñu ci gën a bëri am na beneen façon bu ma leen koy liggéeyal si genre limon ak xorom pole kon bii man mi leen ko jox xam naa li muy jëriñ te xam naa doole jum am kon def leen ko ñu ngi yem fi di leen jox di daje suba jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.